محمد يا رسول الله محمد يا رسول الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا أمين الله يا نبي الله يا محمد يا رسول الله دعوة إبراهيم ونبوءة موسى. mbokk yi ñu ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu dotti waa may xéewal ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yéen ci jaar-jaar yi Seydina Muusa alayhi salaam jaar-jaar yoo xamee ni yépp rek dafa aju ci nettali jaar-jaar yi nit ñu baax rawatina tànne fii gën ci kaw suuf mu yonent yàlla yi ñu nekk it jàngalekatu adduna bi indi ay jàngale yoo xam ne it ku ci nekk mënees na ko mën nga ko comparer ak sa dund mën caa jël ay jàngat yoo xamee ni dana defar sa dund ci wàllu ruux ci wàllu jikko ak ci wàllu nekkin looloo tax yàlla ni woon nahnu naqussu alayka ahsana alqasas ayna ilayka hada alquran mu ne yooyu danaa la nettali li gën a rafet ci li nga xamee ni wax yu nañ la ko ci alquranul karim nga gis ni jaar-jaar yonent yi lu nit ñi war a xam la lu nit ñi war a xel la moo tax kii ñuy wax ay jaar-jaaram yonent yàlla Muusa bokkoon ci ulul azmi min ar-rusul bokk ci sëti yàlla Yaqub bokk ci sëti it yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam gisoon nañ ci jotaayum ñetteel ba bit mooy yaayi Muusa am na doom waaye yàlla waxi na ko ni ko def ko ci kees nampal ko ba mu suur nga def ko ci kees sànni ko ca ndox ma araduhu ilayki wa jaaluhu min al mursalin danañ la ko delloo si te danañ ko def mu bokk ci yàlla yónni loolu waaye mujj na ko def léegi nag la cay topp mooy ko topp ko doom ju jigéen ji te mooy magi Muusa toppal kees ki ba xam fam teere ji mu topp ko ba mu teere ji ca pale buur ba Firawna jot na ca soxnaam jot na ca waaye nag rey leen ko ndax góor la ca loolu mooy looyim tëraloon mooy ku juddu nekk góor rey leen bu joy jege dundal leen ndax xam na ak jot na information bu wér ni ki koy folli moom góor lay doon agsi na ca pale ba soxna su buur ndeysaan di Asiyatu bintu Madahim borom xam-xam yi tuddee ko man daaral jaal qabla daar ki tànn dëkk ak yàlla balaa muy am kër moo tax mi zalimin suñ borom maa ngi lay ñaan nga muccal ma ci Firawna ak wu nitam tooñkat yi ca nga tabaxal ma kër ci aljanna ci moom la xale bi yegg si nag ba ñu ko tijjee gis muy xale bu rafet Firawna ni rey leen mu ni déeduwaay may ma ko rek mën naa nekk luy dal suñu xel ndax mu suñu am doom mag yow nañ ko jàppe doom amaana ëllëg mu jariñu loolu lañ gisoon keroog Mariama nag ne wax ko yaay ji léegi lan moo cay topp. kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentéeral ngir mbir mi gën a am fayda. bi insha allahu taala danañ xam lan mooy topp ca loola seen mbokk ci yàlla maam Bokar Cissé ci kàddu gi Alfayda Sarr ci technique bi Thiénaba TV ngeen ci àndal rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani xaw di nga day mel ni saalit nag day saalit ay saa doom ja ay saa gone gi saa ngone gi ay saa tuut tànk bi saa doom ji waay ngay saalit nag sa ñaar loxo yi ci nekkoon ana lu nekkoon saa loxo yi
ci sama loxo yi laa sànnee saa doom sa ndox اللهم ma اغفر لي هذا ah saalim na de waaye nag connect daa déconnecté waat ñëwaat na yàlla jéggal ma sama néew doole ak sama jaxasoo وأعلم أن وعدك yàlla fàttewu ma ni ku gëm yàlla laa jébbalu naa ci yow سكينتك xam na ni leen ma digoon dëgg la وأعذني yàlla nga wàcce ci man ak dal الشياطين. yàlla na nga takk sama xol ba mu dëgër اللهم كما ألهمت yàlla na nga ma musal ci fi seytaane ak jax-jaxi say seytaan أن أقذف xamale في woon التابوت nga digalee woon ma ko it ci sa wax yu ni sànnil xale bi ci def ko ci kees gi nga sànni ko ci ndox mi واملأني باليقين yàlla nga raxas sama xol والسكينة ci sikki sàkk في حكمك nga def ci sama xol ak wóolu muy yaqin yàlla na nga ma defal ak dal ci sa atte kon soxna dafa déconnecté waan waaye mujj na am na connexion nag waaye ndeysaan ba tey ñëwagul yaay ñëwal dabi Moussa yaay booy من موسى؟ ابنك kuy Moussa حبيبك sa doom وليدك sa soppe التقطوه صدام من جي. بين الماء والشجر فأسمع for nañ ko ca ndox maag garab ya ñu tudde ko Moussa ñen ñoo ko tudde Moussa njabootuk Firawna فرعون mi rey لقد ألقى الله محبته على طفلك yàlla sotti na xolam na sànni na mbëggeelam ci ñoom إلا تعلق به kenn du وأحب. gis Moussa loolu def koy bëgg sopp ko لم يدرك ba ci Firawna sax أو يمسه بأذى Moussa mu bëgg koo rey sax saa doom لا أفهم ما تقول. li ngay wax dégguma ko comprendre ma de أين صغيري؟ ana saa ndoom su tuuti sax في قصر فرعون ma nga ca pale Firawna ba de مريم ay waay Mariam لا تتلاعبي بي. Mariam foowe ارزقيني يا مريم. Mariama bu wax ma dëgg bu ma foowe حاشاي أن أتلاعب jomb naa di foowe saa yaay وهي ولاة ndaxte yaay ju baax la yaay ju yërëme la du ma foowe sama yaay لم ينقلب به التابوت. xanaa ndox mi kees gi këpp ko ci ndox mi xanaa géej gi ألم يلتهمه التمساح؟ laaluñu ko ألم duusi géej gi يقتحمه؟ xanaa gaynde géej gi lekkuñu ko بل نجاه الله من géej gi ذلك gaynde géej gi lekkuñu ko yàlla musal na ko ci yooyu yëpp أرأيته بعيني؟ ko gis sa gëti bopp رأيته maa ko بعيني gis saa ñaari gët mu leer naññi فكيف تركتيه؟ loolu noo ko bàyyee nag maa ngi ko bàyyi ca loxoy jaami Firawna yu jigéen yi امرأة فرعون ña ngay wutal ñu ngi koy wutal ku ko nampal ñëpp yàlla xañ na leen nampalu xale yi حرمهن الله عليه ma ngay joo ma ngay bëgg a dee ak xiif saa yaay ay waay maa ngi waa sa doom ay saa doom ji waay ay saa doom ji وولداه maa ngi ko bàyyi mu yuux rek te woo ca kaw di woo yow yaay يناديك إليه maa nga naan yaay gaawal ñëw ci man yaay gaawal ñëw ci ay daf may woo yaay ñëwal ñu dem soxna Firawna si nga xam ni mooy borom mooy kilifa ga mi ngi lay والتاج تنتظرك لإرضاع xaar pour nga ñëw nampal doomam ji Moussa وليدي doomu boppam jan doomam قد تبنت da koo doomoo de قرة ni عين dañuy Firawna bàyyil xale mu nekk suñ xelum del bu ko rey عسى أن ينفعنا amaana mu jëriñ ñu أو نتخذه wala sax ñun yal na ko yàlla fay wépp yiw جزاها الله كل خير جزاها الله yal na ko yàlla fay wépp yiw yaay looy xaarati ñëwal ñu dem nga nàmpal sa doom allahu akbar mbokk yi dégg nga li ko Mariam wax nee na ko doom ja kees ga yóbbu na ko ba ca géej ga ba ca pale ba buur ba jël na ko Firawna da ko doon bëgg a rey soxnaam si di Mariam Asiyatu bintu Mazahim alhamdulillah Asiyatu bintu Mazahim nee na ko bu ko rey waay nañ ko def muy dalal sunu xel ndax mu suñu am doom wala lëllëg mën nañoo jariñ ñëwal nàmpal kër yépp ku ko ci jël xale bi bañ a nàmp buur ba nag mi ngi sàkku ku ko nàmpal yaay nañ dem nga nàmpal sa doom ndax nee naa leen mën naa andi ko ko nàmpal kii mooy soxna si Firawna Asiyatu bintu Mazahim li tey problème am rek mooy kan mooy nàmpal xale bi sama kilifa gi ni bi xuur هل أحضرت الصبية المرضى؟ ndax xale bi am na ku ko nàmpal déedéet الصبي daa jooy ba sonn mu nelaw يعني بعد كسر في البكاء نوم xanaa daa xam kon أم إغماء loolu de wóoruma ما أدري يا مولاتي li tax ma dugg si fi nag mooy damay ñaan ndigal seen xuur sa frère bi moom laa lay ñaan ndigal pour mu dugg si سنحور seen xuur mooy frère wu soxna si seen xuur
pare nga ci li nga doon def ci tartibaat yu malayki affaire nguur yi الوليد بخير saa sœur xaar ma ñëw وستأتي المرضع xale baa ngi ci jàmm وسوف يكون كل شيء ñëw. على ما يرام lépp ni nga ko bëggee dana yombi noonu kon jërul ngay kii noppal dalal rek dalal waaw dafa am lu mu bëgg a waxtaane moom nag moo tax ma dugg si fii frère soxna sii la magam la damaa bëgg a waxtaan ak yow waaye bu ma bett ci say melokaan kenn bu mu dugg ci suñu diggante bu mu ñu dégg ndax bëgg nga xam buur bi li ñu doon waxtaane ba xam nga ko wala balaa loolu sax lan mooy secret ni nga jokkoo ci xale bi ah noo jokkoo ci xale bi lu xew lan mooy secret bi allahu akbar ñu déglu fii nag mbokk yi am na secret bu tax day ndaw si jokku ci xale bi lool ca loolu mu saam muy Muusa alayhi salaam moom la bëgg a nettali waa ji nag tàllalal loxo ba xoolal saa loxo bi هل تذكر ما أصاب li ko li ma daloon ci saa loxo bi لقد أطلعت mun naa la koo wan benn yoon benn bés وكنت أخفيه تحت ذهب هذه الدناليج والأساور dama ko doon nëbbu ci saay yéere nag ak saay takkaay kenn xamuloon li xew maa ngi fàttaliku la ma la ne waxoon waaw maa ngi fàttaliku der bi moo amoon dafa am feebar bu ci nekkoon sa yaram bi feebar bu nekkoon ba baras la woon mooy mbas la woon feebar bu bon la woon boo xamee ni kenn mënu ko woon a faj amuñu woon garab docteur yi amuñu woon garabam demoon ba tax sama yaram yi feebar boobu nag xool ko léegi loxo bi xoolal kéemtaan bi yàlla def sama loxo bi léegi seeti nga dara ci sama loxo bi feebar dara gisuma ci dara de dara newatu ci اليوم tey day في الصباح الباكر ci suba teel ba ma xëyee نزلت إلى الشاطئ كعادتي damaa woon ca tefesu géej ga جلست أتناول فطوري ma toog comme na ma ko daan defee balaa jant bee fenk may ndékki وما أدري man daal xamuñ lu ma jot rek ماذا ألم بي am na daal lu jékki-jékki wàcc sama kaw هل هي سنة من damaa xamul ndax ngëmmentum nelaw la أم غيبوبة غشيمة wala damaa fàggu samam xel a dem وخيل إلي mu mel ni daal dañ ma ku gëmmentu rek أني ma jékki-jékki ni jàkk gis ak leer bu jógee ci géej ci ndox mi di ñëw ويدفعه التيار waaw ceeñeeri géej gi di ko sànni muy ñëw rek leer googu فمددت ma daal di tàllal sa loxo ca leer ga nag ووقع am lu في nit قلبي daal di romb ci man rek dugguma rek أن أمر ma daal di jël ci sama loxo booba raay ko ca ثم أمسح ma daal di koy raay sama ma tàllal sama loxo ba raay laal tàllal ko rek ma xool ñi may wër soxna yi ma wër ay soxna yi daal waaw ñu bari seen xel daal ña nga ca leneen rek ba ma ko gisee nag am ñu indil soxna yi indi benn xale xool ko daal jekki-jekki rek sama xel may ma daal ni ma laalal sa tifli ma sax samay tifli rek daal di koy raay ci sama loxo bi comme na ma ko gisee woon daal di sama xel jox ma loolu ma daal di raay sama loxo bi samay tifli rek te sama loxo raay ko rek maa ngi waat ci ki nga xam moom lañ jaamu ci dëgg غفلت وسائطي وفعلت damaa jékki-jékki rek feebar ba yëpp dañ a loxo bi wér peng set wecc dara nekkatu ci yëgatuma dara yëgatuma benn feebar سينكشف عن جلدي وإذا بذراعي سليمة نقية كأن لم يصبها شيء ndax loolu wax nga ko kenn ci ñi la wër لمن حولك déedéet waxuma ko kenn لا damaa nëbb samay mbir بل كتمت أمري waxuma ko kenn فلم أذكره إلا لك الآن dong laa la ko xam naa bu wér ni daal قد عرفت يقينا xale bi leer la gu jóge ci yàlla أن هذا liir googu liir bi من عند الله looloo tax nag ma xër ni sama dund nag لهذا حرصت على حياتي yaa ngi dégg daa mel ni nàmpalkat yi ñëw nañ de لا تسمع لعلها المرضع amaana bu nàmpalkat bee ñëw nañ ma dem مولاتي kilifa gi الوليد يرضع الآن ah xale baa ngi nàmp de jox nañ ko benn ba muy nàmp
loolu nan la mën a nekkee أحضرت الصبية أمها وضمت xale bi daal daa soxna si dafa ñëw rek teg ko ci kawam rek xale bi nangu weenu commencé na يا أخي ah sama kii may ma ñëw xoole ko طيب xaaral دع الوليد يرتوي bàyyil xale bi mu nàmp ba suur فإني معجل الآن man damaa am lu ma وأريد أن lu ma la bëgg a wax lu ma la bëgg a leeral عندي lu ma la digal ak jaamu yàlla boo xam ne di nga ci di nga ci jige yàlla ci jëf lu tee ba du ma def loolu jige yàlla ci jëf yàlla wan na ma kéemtaanam yu mag yi kay yàlla dindi feebar bi nekkoon ci man ak loraange yi yàlla faj ma ginnaaw bi ma yaakaaree ni dootuma faju kon faw rek ma def ak jaamu yàlla goog nga wax yow sama sœur yàlla am na ab néeg ci kaw suuf daf koo def muy jubluwaayu nit ñi di am sécurité mu farataal ñi ñu aj te néeg booba ku ko bu dee mën nañ ko déedéet xaw ma ko woon ki ma daan peñe daan na ko wax nga xam dugg na ci lislaam ki ma xamal lislaam ba sama xol dugg ci lislaam daan na ma ko wax yàlla waajaloon na Ibrahim ab bërëb mu tabax ko mook doomam ja ñu wax Ismaïl ñu laabal ko ñeel ñi wër ak ñi julli ak ñi sujjóot ndeysaan ndax gis nga ni man mën naa dem ànd ak aji mën naa dem aji sante ko yàlla mën naa nekk ak màggal kéemtaani yàlla yi yow moom doo mën a dem benn amoo yoon mën a jaar ba dem laa not muy Firawna saa yu xamee sa dëgg-dëggi mbagi ni nga ko xam ni nga gëmee su ko xamee rek da lay fitnaal da ngay liggéey benn càngaay boo xamee ni càngaay or yi gën a baax la bu ko defee nga sarax ko néegu yàlla bi ndax loolu mën naa koo def mën naa koo préparer waa léegi càngaay or loolu su ma ko kii kan moo koy yóbbu mu ni man maa ko yóbbu yow yaa ko yóbbu man maa ko yóbbu noo ko yóbboo dama koy gàddu an booleeg soldaar yi Firawna yi ma yóbbaale ko armée bi comprendre nga li ngay wax Firawna la mu kii la mu dogal mooy ñu génn dëkk bi dem fa gën a sori ca soowu ba dogu na ca dafa war a bëgg a xeex ak suri te ñun loolu su ma ko kii kan moo koy yóbbu mu ni man maa ko yóbbu yow yaa ko yóbbu man maa ko yóbbu noo ko yóbboo dama koy gàddu an booleeg soldaar yi Firawna yi ma yóbbaale ko armée bi comprendre nga li ngay wax Firawna la mu kii la mu dogal mooy ñu génn dëkk bi dem fa gën a sori ca soowu ba dogu na ca dafa war a bëgg a xeex ak suri te ñun dañoo bëgg a sécuriser ginnaawam ngir àll beeg yëpp ñu sécuriser suri daal la bëgg a xeexe ji nangu nga loolu yow nga dem waaw nangu naa baax kay nga dem ci àll bu tàng boobu jant bu tàng ba àlle lool nga bëgg faa dem xanaa xalaatul ni nga ko jigee xamul ni yow rakku magu jabaram nga damaa bëgg a sori Firawna damaa bëgg a daw yóbbaale sama diine xanaa gisoo ni maye Haamaan lépp lu aju ci buur bi rek Haamaan moo koy gàddu ndax xam nga ni néegu yàlla boobu Ibrahima tabax foofu la nekk xam nga danañ ko làmba xam suñ demee rek daal di jéem a aj foofu danañ fexe ba xam place ba dem aji fa insha allah loolu la décidé day waaw loolu tamit occasion la ci man ma may néegu bi yàlla ba càngaay lu rafet a rafet loo xam moom lañ sàngi néegu yàlla bi bu ko defee ma jox la ko nga yóbbaale ko allahu akbar cay na dugg si ne nag ngir xool nag Moussa leen bu kenn wax bu ko kenn yee moom yàlla jël xolam bi rof ca Moussa ba mu fees dell mu koy yëg ci jëmm ji di ko yëg ci yaramam ba mën a toog tàqali kook xale bi wala gone gi wala liir bi senn saa mooy Mariam mooy mag ji yaay booy jox ma Moussa su mandi na naan na ba mandi jugal yaay booy jugal nga jàkkaarloo kilifa gi nga xam ni mooy borom mbaxana buur bi kii mooy soxnas buur bi kii mooy la première dame jugal nuyu ko yaay booy xale bi nam
ca daawul nàmp bañ na bajoon nañu كيف أقبل على لبنك؟ nan la nangoo sa ween wi sa soow mi قد كاد يموت xawoon naa dee بعد أن رفض saa sang bi day مولاتي sama xet dafa neex طيبة الرائحة samam soow daa neex طيبة looloo tax mu nàmp sama ween wi sama xet neex na sama soow neex na cey ndeysaan ni bi xawr may leen ñu waxtaan nag du ñëpp ko war a dégg footum biir la wala waxtaanu biir اصدقيني أيتها المرأة wax ma dëgg soxna si هل أنت أم الغلام؟ du yaa jur xale bi yaa ko juram مولاتي fëggu tedd gi المرضع أم képp yaay nga su la neexee it إن شئت nekk bis ne tey su la neexee ma nekk yaayam ndax képp koy nàmp rek yaay nga soo ma defee yaayam te ma nangu ndeysaan إن فيه منك شبها ملحوظا nii sa ban sa meññetu xol la sa biir la xaw ma ko woon إنما عنيت أنه ثمرة أحشائك مولاتي sama kilifa gi لو ادعيت أنه ابني saa doom la لما صدقت kon dooma dëggal de كيف أي ألقيه تنضح في مين؟ البحر labul ولا يغرق gaynde géej ji lekkuñu ko njaay àll yi lekkuñu ko ثم topp nag أجده عند مولاتي ma fekk ko ci sama kilifa gi mu yow mii nga koy wattoo ko aar وتستدعي المراضع إليه ñu ko nàmpal فيأباهن mu bañ ñëpp ñu kenn du nàmp ci kenn ثم topp nag bi nga ma woowee ci moom xale bi rek mu daal di nàmp ci man مني bàyyi fa jigéen ñi ci àdduna bépp man dong la nangoo nàmp kon sama kilifa gi مولاتي lii kenn mënu ko woon a هذه حبكة فوق gëm التصور maanaam romb na imagination nit mënu ko imaginer kuñ ko waxoon doo ko gëm allahumma allimna ma من yanfa'una أي الناس أنت؟ yow ban xeetu nit nga bokk من بني ci sëti Yaqub yi laa bokk وزوج ana sa borom kër ابن sama عم doom bàjjen la من ci laawi yi la bokk sëti laawi yi فما عمل liggéey هو كسائر comme waa banu Israël ñëpp jaami buur bi lañ من bokk عبيد الملك yóbbu nañ leen ca Sufra يساقون للصخرة ngir ñooy tabax jaamukaay yàlla yaag وشق التراب di yanu xeer yaag di toj xeer ya ak di sàmm xar ya ak sàmm jur yi nu mu tudd moom ما اسمه؟ Imran la di doomu Yasxar يسخر. ñoom ñoo ko jël yóbbu ko Sufra ay weeri weer منذ شهور ñun ba tey bañ ko yóbboog léegi xamuñu ci lan la nekk allahu akbar cey كم لك من الأولاد؟ ñaata doom nga am مريم ابنتي xanaa Mariam bi kam Haarun الذي Haarun sax يتم amagul به ñaari at العالمين. ñaari doom yooyu laa am kon nëbb na beneen allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ndax bëgg nga nekk kuy nàmpal Moussa ma féetale la nga koy nàmpal bu ko defee nga nekk ak ñun fii ci palais bi dëkk fi nag fii ak ñun مولاتي dikki sa sang bi nit dañoo ñàkk amuñu dara قومي فقراء soo ma joxoon Moussa nag mu yóbbu ko fa ñoom إن أعطيتني موسى amaana sag mbaax ak sa teraanga dana ma fekk نالني foofu برك يا كرمك bu ko defee ma àggale ko ci samay mbokk ak samay jege ñaale ñu xam ko وذوي bu ko defee sa قرابتي teraanga ni ñu fa fekk lu ñëw rek ma bokkoog ñoom إنك امرأة صالحة ah yow de soxna su tedd nga soxna su yiw nga comme yaa ngi xalaat say mbokk di xalaat say dëkkandoo di xalaat say jege ñaale pour loo ma am loo am bokkoog ñoom yow innaka la mar'atun saliha soxna sell nga jigéen day yaatu mbokk yi jigéen day yaatu dënn jigéen day ubbee fexoor ah lu mu koy sas ak dund boole ci soxna si الكفالة والرضاعة kii nga xam ne mooy nàmpal Moussa bind ko ci ñuy jox ak dund léegi nag soxna si mën nga ko yóbbu waaye saa yu dee ko indi ñaari yoon ci bis bu njëkk heure bu njëkk bi mooy balaa jant bi balaa jant a sox nga والثاني indil ma ko balaa moo guddi daal nag ma indil xale bi قبل دخول الظلام
الدنيا لهو waaraatekat yaa ngoog àdduna kërug naxaate la ak fo وإذا استسلم المرء nit ku لها su jébbaloo ci àdduna فتنته بغرورها àdduna dana ko wor dana ko وألهته fitnaal بأملها dana ko mébétloo حتى يستنفذ أجله ba mu ayam jeex tax ci bis ba nga xam ne rëccu amul sens الندم ginnaaw dee nag lenn nekku ليس fa بعد الموت lu dul nga dugg àjjana wala nga dem safara rek الجنة أو النار allahu akbar waaraate gaa ngoog ñu xool اللهم نرجو رحمة yàlla ñu ngi yaakaar sa yërmande ونخشى عذاب yàlla ñu ngi ragal sa mbugal min ya اللهم yaakaar sa نرجو yërmande رحمتك di ragal sa mbugal آمين ndeysaan fekk nañ leen fa nag nañ leen fa de ويلك يا سفيه يا mi tuskare ñeel na la yow mi ñàkkum xel يكذب فرعون da ngay merloo Firawna إرادته nga may def yi لولا أنه رعى kon Firawna lim sàmm sama diggante ak moom dalay rey ثم تترك خدمة Bu ko صاحب defee العرش والتاج لتفرغ dof yu mel ni nga bàyyi ay dof lañ nga topp leen لأبناء ci doomam la السرقة yaa bàyyi والدماء booy bul xeeb gaa yii ñoom ñoo gën ci kaw suuf فإنهم شيء. خير من على الأرض من الناس dañuy ñaan yàlla suba ngoon إنهم يدعون sàkku ci jëmm yàlla dong moo leen tax a jóg génne leen xale yi sama pale bi ki mooy Sino nag ki leen wane ginnaaw ano mooy mag ji mooy borom lu xonq li bàyyi ji mooy wax nii اقتلوهم إن رأيتموهم يدخلون من سور القصر Naafiya mooy bàyyi ji mooy wax mu ni génne leen ci bale bi yaaw saa bàyyi mooy Naafiya أخاف عليك من غضب الله man ragal naa yàlla mere la de yàlla mbugal la de bàyyi booy هؤلاء الذين من إلهك عليهم من yàlla بيننا ji moo tax ngay fooy ñi ci man لو damay fooy كان في دينك خير bu doon sa diine lu baax a ngi ci ما دخل فيه أسافل kon nit ñu الناس torox ñi gën a suufee duñ ci dugg te dinay caaxaan ji ki mooy Naafiya mooy bàyyam kii nag magam la anoo la يا أبتاه saa bàyyi لا تجادل هذا السفيه bul wax ak ku dof kii أما تراه يذكر إله البدر xanaa gisoo muy wax ak yàlla الذي yàlla kaw يعبده gi دون آلهتنا mu koy jaam bàyyi suñu yàlla yi ما من إله yàlla ku dul kenn yàlla dong ak noonu la noonu nga wax yow إذا اسأل ربك شيئا yii yàlla ju la may dara يجيب لك yëkkatil say loxo ci asamaan ارفع يديك إلى yëgal sa السماء yàlla ñaan ko ba xam واشعر إلى ربك nee na neel yàlla na la may tuuti loo lekk قدر نواة wala may la ay pepp ak dugub قدر حبة wala or من ذهب أو doo فضة. am dara loxoy neen dong ak sa baat bu dellu ci yow kon yow amoo dara ngay wax ay yàlla si déedéet dëggoo lu xew yow لا la ñaanuk ceddo ما كنت لأسأل man ربك wir na ma li may شيئا. am naa jeexin bir na ma xam naa baax فأنا على بينة waaye yow da ngaa gisul li ma gis ولكنك mën naa laa forcer nga gis ca yow da ngaa gumba ndax mën naa laa forcer nga dégg fekk da ngaa tëx tuskare ñel na la هألزمك أن man ngay تسمع wax ak وأن moom waxi تصم. noonu yi waxi ban man ngay طيب. xanaa mu ne man maay surga Firawna تكلمني man maay borom كلام ñaari tool yi الأنداد. وأنا maa la خادم ëpp فرعون. alal maa la ëpp mbooloo dama lay duma ba jàmm أنا أكثر منك مالا يبقى يكون حلو. وأعز نفرا أنو اترك أخاك لم ترى أنو. كيف آمن فرعون فيه أباك bàyyil sa mbokk mi bàyyil sa frère bi ما دام لم xanaa gisoon ni Firawna jëflanteeg moom ci ak baayam سنحور comme yow أخي waxu la lu bon kay bàyyi ko seen xóot yow sama doomu baay أنت ma doom أحد ci kilifa yi nga ci ci ñi jiite Firawna ci jiite yaa jiite armée bi yow bàyyi texu Firawna وقد علمت أن xam nga moom fasante nag yow kóllëre ndax doo wax ak Firawna ci sama doom ji mu jox la ko هذا bu ko defee mu jox la ndigal nga dugal nga def ko soldat dootul nekk ci njabootu buur gi waaye bu ko defee mu nekk soldat ndax mu sori ma maag sama njaboot sori magam bi sori génn sama pale bi ay jamono لعله amaana xel mi ñëwaat ndax dafa waye di cay proposé na ko nag pour mu jël sinon nag boole ko ci armée bi ndax du am jàmm rakku Firawna la waaye du am jàmm سأنظر في هذا الأمر dinaa xool ci loolu ولكن dama bëgg nga bàyyi moom ma waxtaan ak moom may ma waxtaan ak moom rek حتى أكلمه على may ma waxtaan ak moom Naafiya nii mooy xale yi moo papa gis nga ko noonu di dellu
moo tax pay xale bu góor bi sinon dafa gëm yàlla di ko nëbbu kii tamit muy sin xod mii di kilifa gi ca dox diggante bi ku gëm yàlla la waaye daf koy nëbb moom tamit ñoom ñëpp mbokk Firawna lañ nag ay doom bàyyam lañ رأيت وسمعت كل شيء dégg naa lépp gis naa lépp te boobu ba ma leen déglu leen yëgu leen sax sa mag ji dafa dof ab yéefar la soo ko ñaanoon yàlla yàlla ala ko léegi yàlla nangu sax ñaari toolam yooyu muy tiitaroo naan maay borom tool yeeg maay borom alal ji mënoon nga koo ñaan yàlla yàlla ala ko rek yàq alalam jëpp mën naa nekk kay loolu nekkoon na sama xel sax waaye wóor na ma su ma ko ñaanee yàlla def ko dal moo la tere def ñaan googu damaa yërëm saa baay may ragal baay ji loolu laalaale ko ndax lu dal xale bi dana ko dal ndax ñoom ñaar moo nekk ci wetam sinon yow day bokk nga ci góor ñu baax ñi naa bëggoo ànd ak man aji Makka ca néegub yàlla ba da nga xam ni Ibrahim ak doom ja Ismaïl ñoo ko liggéey danaa la def ab soldaar ñu dem ca sew ba bu ko defee di nga gàddu yére kaaba nga xam ni sama sœur moo ko liggéey waaye nag il faut ñu am ay xibaar yu wér ci Makka bala ñuy dem ñu xam Makka fa mu féeteeg bu ko defee suñ ko xamee rek doog a mën a départ ndax xam nga maam lu tax ma ñëw tey góor gu tedd gi xaw ma ko de lan la soxna buur bi nekk ci dëkk bi ku gëm yàlla la topp na diine lislaam waaye nag day nëbbu ngëm yàllaam daloon nag amul woon lenn lu ko mën a faj yàlla wan ko kéemtaanam yu mag ya ba mu dindee la nekk ci moom ci feebar mu delluwaat gën a wér melokaanu gën a baax ba mu amoon mu nisër ci yàlla ni dafa bëgg a sàngal néegub yàlla ba Ibrahima ak Ismaïl mu sànq ko yére mu defare ko or bu foor yére yi or kon léegi mbir mi loo ma ci soxlaa ca man daanaka samay at jeex na màgget laa xamatuma ci yooyu dara sama soxla daal mooy damaa bëgg a xam damaa bëgg nga dolli ma ci xam-xam ci melokaanu néegu yàlla boobu melokaan wa ak place ba mu nekk ak la ko wër ak ña ko yor ak ña nga xam ne ñooy dundal kaaba ga ak di ko taxaw sama xam-xam daal sëti Ismaïl yi daal ñoom ñooy liggéeyal néegu yàlla ba ñooy nandal ñi nga xam ne dañuy aj si ñoo leen taxaw benn góor ci ñoom ca sëtu Ismaïl ya mus na maa ziar si ay weer ngi seer ñëwoon na fi boole woon ak sama doom yi pour mu dalal leen waaye kilifa yi nekk tasxiir moom ndekete ko ñu ngi doon xaar sama doom jooju pour jàpp ko ñoom ñoo ko jël yóbbu ko Sufra sama doom jooju nag bindkat la woon ci xaydaare la doon bind daan bind yu rafet lépp loo xamee ni xam-xam la rek daan na ci bind ci cosaanu diineem boo fekkoon jot nga ca document yooya ci soxnaam sa ak doomam ja kon di nga ci jariñu bu baax a baax أيها الشيخ الجليل أنا لا أعرف حتى الآن اسمك ولا قومك man ba tey xawma sa tur xawma saw askan ولا أين أعثر على صحف ابنك laay def ba jot ci foo yooyu sama doom ñi ngi koy tuddee Imran doomu Yasxar man ci sëti Laawi la bokk doomu Yaqub doomu Ishaq di doomu Ibrahim mal ci quartier Laawin ya nga laajte sama doom yi sama kër doom jooju muy ma ngoo jaaro bi muy mandarga buy wane ni maa la yónni ci soxnaam yu kaabit ab doomam nga laaj leen mandarga boobu bu ko defee boo leen ko wane jaaro bi danañ la jox téere ya nga xam ni moo fa nekk
bu ko defee nga jàng ko xam nag dëggantaan yoonu Màkka ndaxte bind na ca histoire mag ña dénkaan yee yëpp ak diine ja cosaanu diine ja. Imran bindoon na ko xam na ko document yi ma nga ak moom foofa bàyyi na ko soxnaam ak doomam jëlal jaara bi soo demee rek soo leen ko wanee xam ni maa la yónni ñu jox la téere ya bu ko defee bala ngay mën a dem Makkatal Mukarram di nga ci am ay aperçu di nga ci am it indiqué ba nga xam yoonu ngay jaar ba àgg fa. kon loolooy jotaayu ñeenteel bi macha allah nga gis ni léegi nag yoon waa ngi ubbeeku Yukaabit am na accès ci palais bi léegi ndax ñëw na yàlla dogal na bi liir bi bañee nàmp yàlla dogal Mariama fekk moo ko toppoon ba mu ñëwee ba jot information bi man de am naa ñu ko mën a nàmpal ca danañ ko yar danañ ko taxaw Mariama dem wax ko yaay ji ñëw yàlla dogal mu jox ko ween wi rek xale bi daal di nangu wala liir bi commencé nàmp léegi nag li ko buur bi wax mooy Asiyatu bint Mazahim mooy jabaru buur bi jabaru Firawna nee na ko daal li ma bëgg daal mooy nga ñëw féete si ci ñun bu ko defee nga koy nàmpal ma dénk la loolu mu ni ko sama njaboot day samay mbokk dañoo ñàkk amuñu boo ma ko joxoon ma yóbbu ko nag nga xam ni samay mbokk sax danañ ko mën a xam teraanga yi nga ñuy jox tamit comme frais yi dund la géegi yooyu ñoom ñëpp danaa ko mën a bokk ak ñoom mu ni ko kon léegi waaye nag suba ngoon dee ko indi balaa jant soo nga indiwaatal ma ko kon loolu la mujj kon nga gis ni kon léegi déjà Yukaabit am na accès ci palais bi jotaan na doomam comme na ko yàlla diggoon inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu ñaareel bi it seen xut mi ngi noonu di waaj a dem Màkka pour aji waaye soxna si mooy Asiya bintu Mazahim moom tamit am na yéeney jaamu yàlla ginnaaw bi mu wéree ci feebaram boobu alhamdulilah léegi nag seen xut jox na ko benn kii nee na ko da ngay sàkk loo jege yàlla jaamu yàlla bu mag gooy def mooy leen fexeel ba wutal néegub yàlla ba càngaay nee na incha allah dana ko joxe bu ko defee kon sino da koy yóbbu war a ànd ak sino ci mission boobu léegi nag dafa laaj ñu xam dëggantaan Kaaba ga la fa sino doon wut léegi am na ko góor gi jox na ko mandargaam ndeysaan Yasxar ma nga noonu nag di wuti nag information yi kon looloo jotaayu ndeysaan ñeenteel bi lu ci jub yàlla lu ci dëng ñu ngi leen di jéggalu mën nañ caa génne ñaari leçon ñaan moom amul lu mënta dindi balaa lu mu rëy rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan mën na koo fang kon nañu góorgóorlu ci dolli ñaan yi loolooy jotaayu ñeenteel bi dinañu ak say ak yéen incha allah ci jotaay juróomeel bi ci yeneen bind ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Mame Bocar Cissé Alfahim Sarr ci technique bi waaye Thiénaba TV ci jottali gi lu ci jub yàlla lu ci da nga ñu ngi leen jéggalu in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda